dëmm li koy firndeel bëri na maa ngi ci tund boo xam ne fi mu toll nii tey mag ñëpp a ngi nii toog mais tey jii boo leen laajoon ndax dëmm am na dinaan la carrément rek dëmm am na dëmm lu am la alxuraan indi na ko parce que boo demee aaya 179 sourate Araf yàlla mi ngi ñuy xamal ni foofu ci aaya boobu am na ci ay jaami yàlla ak ay jinne yoo xam ne ñoom mënuñoo texe maanaam sayatinul inse mënul texe awliya seytaan mënul texe ndax ñooñu mënuñoo tuub nafeq mën na tuub rambaaj mën na tuub musrik mën na tuub ki réer mën na gindiku yéefar mën na tuub dof mën na wér waaye nag sayatinul inse moom mënul tuub rambaaj mën na tuub nafeq mën na tuub parce que mën nga ko doon tey bu subaa nga tuub mais nag sayatinul inse moom loolu ci seen deret la ñoom moo tax yàlla mu ni wala xadd zarana li jahannama kasiran minal jinni wal ins ñooñu kuréelu nit la ak kuréelu jinne spécial boo xam ne ñooñu mënuñoo texe ñooñu nag ñooñu ngay laaj noonu ci ñaar ñooñu la ñu gën a mais dëmm moom am na. yow ndax da ngay faral di jëflante non man du ma jëflante ak dëmm mais damay tëj seen i mbir mi ngi mel ni tey jii dëkk soo ma ko santee man mun naa fa dugal fàttu boo xam ni affaire fayante bor yi dootoo ko fa dégg xanaa feneen ci biti lañ koy lijjantee mais doon ci biir dëkk. lan mooy fayante bor. dafay am parfois ci seen biir ñoom parce que xam naa nit moom dafa war a jafe bokk parce que bu yomboon xanaa kenn ku nekk da ngay jël ci sa doom ak yooyu parce que yenn saa yi da ngay dégg ñu ni kii moo leboon kii war koo fay loolu toujours day indi bruit seen biir nañuy lebantee ak nañuy fayee nag kooku lu jafe xam la parce que kooku seen i mbir la ñoom mais li wër te wër daal ci gàttal mooy dëmm moom am na. jaan bi ci tànk kii la duggoon xam naa buy dugg nag du nekk jaan xanaa day duggoo pare kay soog a formé wu ba ca des mooy après jaan bi yónnee nañ ma yeneen gis nga yii ngay gis ni yëpp yii ay jaani dëmm la bu la ci laal da ngay wàccu rek dee bu gaaw kenn du xam nan moo la rey yii ci la bokk. nu muy duggee si sa biir. non kooku ni muy duggee lu jafee xam la parce que kooku seen mbir la parce que yii ngay gis ni yëpp ay jaan la lii ngay gis nii xoolal da ngay xoolal bii façon jaan bii ngay gis nii kii mën nañ la ko dugalal sa poos kii mën na la ko dugalal sax sa mbaxana bëri na ay dee yu gaaw yooyu gis dee yu joni yooyu jaan yi la ñuy reyee gars yi xoolal bii jaan bu garaaw a ngi nii kii benn kilifa bu mag boo xam ni mbooloo mu bëri la yor su ma ko tuddoon fii tey ji Sénégal yëpp nañ ko xam keroog bañ ma ko yónnee ay jàng la ñu créé woon sama buntu kër pour defal ma miin bu doy waar bi waaye ñun yàlla moo ñu ciy génne loolu la ci gàttal loolu mooy li nga xam ne moo am. nu mu la yónnee jaan bi ay 11h ci guddi la ko sama benn doom bu jigéen jàpp ci digg kër gi mais fekk boobu jotoon naa ay kàddu yu jóge woon ci këram moom mu ñu di ma xamal ni yow xam naa sa kër xam naa nangam menacé ma dal mais après indi ma mais yii man moom mooy couvrir lii gis nga affaire jaan yi boo ko xamulee affaire xàmb yi ak ay affaire gàllaaj yi mënoo ko diingat jamais mënoo koo xeex il faut nga xam li nëbbu ci biir mais soo xamulee li nëbbu ci biir doo dem kii ay jaani dëmm spécial la yoo xam ni gars yi ñoo la ko yónnee gis nga bii tamit su ma soxna moo doon jàngal jigéen ñi ay boori timis jaan ji nii la wàcce rek dem dugg ci benn jigéen mooy bii ñu ni ko am na lu wàcc ci sa kaw mu jóg yël bu nii rek jaan bi dem rek dugaat ci beneen sëru xale bu jigéen yaay ma ko dóor bag nii andi demee doxal sama ñaari tànk bi fekk fu ñu teral nit ni diwoo ko jàpp diwoo ko jàpp diw moom dañu koo dóor ci sama kanam ma taxaw mu ne tipit loxo bii la taalal ak tànk bii mu naaw mi teg ci sama bot loolu dégguma ko dama koo gis. tey jii nag lañ fas yéene dem dindi ji ko pour moom mu génn ci affaire rab complètement mu bàyyee ko nu ma ko bàyyee man waaw te comme mën na ko parce que gis naa mu def ko defati ko te ñim ko defal yëpp gisatuma ci kenn ku nga lii dal na ma wala lii maa ngi koy gis wala lii mu ngi may dab waaw. kon daal tey da ngay ñëw pour ñu àndandoo dem. waaw tey dama ñëw pour ñu ànd dem mu dindi ko moom pour moom mu génn ci affaire rab complètement. waaw ñoo ngi ci àll bi. fan nga jëm. maa ngi jëm ci guy gële. looy dindi ci ay xàmb la ñuy dindi ji moom la séeréer di wax pangol
ñoo ngi jëm ci ay tuuri cosaan yu mag nag tuur yi lañ jëm ki nga xam ne moom lañ koy dindil ma nga la jiituñu soxnaam tuuram moo nekk fii ñaari tuur la woon nag ñu dindi benn bi xam nga day am néegu ndey am néegu baay bii nag xaw ma néegu baay la xaw ma néegu ndey mais am na benn bu ci dëkk ci lii ay tànk yi kii la tànk ginaar yi fii rey tànku xar yi tuuru ci guy gi lii yëpp gisoo ko ay ndaa la ah gisoo ko bu baax lii ngay gis ni nag bu ci ne benn nit la lii nga gis nii yëpp waaw bu ci nekk benn nit la léegi moom bosam moo nekk nii waaw loolu la aouzu billahi min asheytan rajim la hawla wala quwwata illa billah bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayyidina muhammad wa nastain ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddaalin gis nga ko nii léegi kii ngay gis ni moom lañ ko këppaloon fii colonisation bi jënne yi coloniser nit ñi gis nga ko nii te lii tuuru cosaan la kii fi mu nekk ni boo ko xoolee def na fii ay siècle gis nga garab yi ni mu toll soo demee bañ ko fiy def boobu guy gi bi juddoogul sax léegi nag dañ koy topp di ko dundal par génération muy jàll dem gis nga ko nii bu baax secteur bi nag soo gisee parfois muy am ay jaan ak ay affaire yu mel noonu parce que day am lekkukaay parce que lii ay tànku xar la yaa ngi dégg léegi bu ñu fi reyee xar tuur fi deret ji sotti fi yàpp yeeg affaire yu mel noonu si ndax yi ñëw yalte yi ñëw jaan day ñibbisi te jaan jooju même seytaane mën na ko utiliser mais mën na nekk sax jaan ordinaire mu miin fii rek parce que dundam daf fi yomb parce que fii xam nga ni si ndax du fiy bëri yalte aussi daf fiy bëri te ñoom daf leen di dundee loolu la incha allah. Dikit.